la part contributive de la colonie du Sénégal, votée avec acclamation par l'Assemblée élue et délibérante, s'élevait à 1 million. Nous voyons tous pourquoi il est bon de construire l'histoire ensemble. Et pour cela, nous comptons sur notre gouvernement et la coopération entre la France et le Sénégal pour que l'histoire retienne ce geste de 1926, hautement apprécié par la France à des moments difficiles de son histoire. Cette période est dite celle de la dévaluation Poincaré. La livre sterling, qui valait 100 francs en 1924, atteignit les 243 en juillet 26. La contribution de notre colonie et celle du chef de notre communauté a quand même contribué aux différentes stratégies pour le relèvement du franc. Une mention spéciale lui a été décernée, cette fois en lieu et place d'acte de reconnaissance. Cette période est dite celle de, à présent, ce qui reste à faire et qui nous préoccupe tant, c'est la déclassification des archives. Je le dis devant Monsieur le Premier ministre, qui est un ancien membre de cette Hizb ut-Tarqiyyah. Nous avons développé ensemble la gestion des membres de Hizb ut-Tarqiyyah en 1989 avec le fameux logiciel Clarion que vous connaissez. Il était un grand spécialiste de Oracle. À présent donc, ce qu'il reste à faire et qui nous préoccupe tant, c'est la déclassification des archives. La métropole a certes laissé une abondante documentation, mais je ne sais pas s'il est permis de le dire, c'est un peu comme de la triture. Car, avec le rapatriement lors des indépendances, ce sont toutes les archives des administrations ayant exercé des fonctions de souveraineté qui ont été enlevées. Il s'agit des fonds des gouverneurs, des résidents et des préfectures. Seules les archives de gestion ont été laissées sur place et ceci est confirmé par l'ANOM, Archives nationales d'outre-mer. Après toutes ces stratégies bellicistes, il faut ranger dans la logique de la métropole et de la colonie. Les deux parties entretiennent aujourd'hui des peuples et de leur culture. Il est normal que la paix s'en soit suivie ainsi qu'un respect mutuel exemplaire des droits de chacun. De nos jours, la plupart des métropoles ont compris cela et ont assoupli le régime de communicabilité des archives, sachant que si on fait l'histoire ensemble, l'inaccessibilité aux archives communes par les parties détentrices ne se justifie pas, eu égard aux besoins de l'ancienne colonie de mieux connaître cette histoire. Nous reconnaissons que c'est compte tenu quelquefois de leur grand intérêt et de leur sensibilité et leur valeur inestimable qu'elles sont gérées dans l'intérêt diplomatique des deux pays. Les archives publiques de France, en France, sont, sous réserve de l'article L213.2 du Code du patrimoine, de prime abord communicables de plein droit. Mais dans le droit français, l'accès à ces archives s'exerce dans des conditions définies dans les documents administratifs à l'article 4 de la loi 78-753 du 17 juillet 1978, portant diverses mesures d'amélioration des relations entre l'administration et le public et diverses dispositions d'ordre administratif, social et fiscal. Ces mêmes dispositions ont mis en place la commission chargée de veiller au respect de la liberté d'accès aux documents administratifs et aux archives publiques. Nous reconnaissons que le droit a été donc méticuleusement élaboré pour éviter toute dérive sur la question. Pour cela, nous méditerons seulement sur deux passages extraits des écrits de Cheikh Ahmadou Bamba à son départ en exil. Je cite, « Dieu a décrété en l'an 1313 de l'Hégire 1895, ce qui dans mon cœur fut déjà mon ambition en 1301 de l'Hégire. » En examinant ce vers tiré de ses carnets de voyage, on s'aperçoit que c'est une décision voulue par le Tout-Puissant qui a motivé son exil. Et de par cette grandeur, il ne voyait pas la décision du conseil privé comme un motif principal. Il s'en est plutôt félicité et c'est le deuxième passage qui l'explique davantage. Je cite, « Et en cela ma délivrance en l'an 1313 de l'Hégire, 1895, de toute attache en dehors de Dieu pour servir le prophète.
L'exil est pour lui une consécration dans le service qu'il a rendu au prophète, son maître, son bien-aimé. Comment peut-on considérer ce qui lui est arrivé comme une délivrance et donner l'importance au conseil privé? Il a dû accepter la décision avec une très grande philosophie. Il le dit dans un autre passage du même texte des carnets de voyage, à savoir, c'est Dieu, et Dieu exclusivement, qui a inspiré le dessein dans les cœurs de ceux qui furent les auteurs de mon internement en cette même année 1313 de l'Égypte 1895. Le Coran nous dit, les gens s'imaginent-ils qu'on les laissera dire nous croyons sans les mettre à l'épreuve? Nous avons déjà mis à l'épreuve leurs prédécesseurs. Ainsi Dieu connaîtra ceux qui disent la vérité et ceux qui ne le disent pas. L'épreuve est donc le baromètre avec lequel le Seigneur Tout-Puissant mesure la sincérité de la foi, à l'instar du groupe de Mecquois convertis à l'islam et qui, en rejoignant le prophète à Médine, ont été rattrapés par les polythéistes qui leur infligèrent beaucoup de préjudices. Cheikh Ahmadou Bamba se preux, ce magnanime, est celui qui, à l'image des pionniers, a eu une foi inébranlable. La conviction en la délivrance a toujours été, sa conviction en la délivrance a toujours été intacte. À présent, permettez-moi d'ouvrir une fenêtre sur les 40 ans de Hizb ut-Tarqiyyah, afin de m'acheminer directement sur l'hommage qu'on lui doit. Il y a aujourd'hui une raison suffisante pour parler des 40 ans d'existence de Hizb ut-Tarqiyyah, 1976-2016. Né en 1976 à l'Université de Dakar, entre la cité universitaire et les facultés, le Daïra des étudiants mourides devenu Hizb ut-Tarqiyyah comptait en surabondance une génération fraîche, encore fraîche, issue de mai 68, caractérisée par une remise en cause de l'autorité de l'État à cause des révoltes de nature sociale, culturelle et politique. Quant à nous autres du Daïra des étudiants mourides, qui sortions du lot pour remédier à nos crises spirituelles, morales et identitaires afin de retrouver notre personnalité musulmane, le système en place nous voyait de notre œil, n'appréciait pas à sa juste valeur la référence que nous nous étions choisis en la personne de Cheikh Ahmadou Bamba. L'autorité temporelle voyait plutôt en nous des intellectuels qui, avec la puissance du mouridisme et le nationalisme de Cheikh Abdoulaye à l'époque, notre mentor, intellectuel qui pouvait donc cacher des intentions politiques. Malgré son entrisme hautement professionnel, avec toute une hiérarchie de surveillance clandestine ou à drapeau déployé, le système finit par comprendre qu'en dehors de la motivation de reconnaissance identitaire, le Daïra des étudiants mourides a contribué à aider la jeunesse à ne pas être étrangère à elle-même ou à préférer autrui à elle-même et les pousser plutôt à se préoccuper de leur salut ici-bas et dans l'au-delà. Cette entité, le Daïra des étudiants mourides devenu Hizb ut-Tarqiyyah, était complètement indifférent à toute entreprise de prise de pouvoir, de loin de toute autre idée de renverser un quelconque gouvernement. Hizb ut-Tarqiyyah a donc su résister, comme vous l'imaginez, à tout ce qui le privait de ses propres valeurs et à tout ce qui tentait de lui faire assimiler d'autres valeurs. Après une série d'épreuves, l'entité a connu une période d'accalmie, d'introspection et de retrait, et cet éloignement des rivalités et des cultes de positionnement qui sont source de suspicion, de coups bas, de préjugés, de conspiration. Tout cela nous a valu ce fameux certificat d'affranchissement, à savoir Ken Degoulen Chedara, Joteunyo Ken Dara, ce qui au finish a abouti au consensus qui consiste à dire Serigne Birek la ñuy liggéeyal. Il est quand même bon de rappeler que cette posture ne manque pas de signification, car nous n'avons fait que jouer notre partition dans cette œuvre d'indépendance derrière celui qui nous a libérés, nous les pauvres otages connus sous le nom d'assimilés. C'est avec ce certificat d'affranchissement que nous avons choisi des cadres d'assimilation de nos valeurs culturelles de base, hors des facultés et hors du campus, par le respect au statut provisoire qui pesait sur les franchises et les libertés universitaires. Et tout cela, ngir bañ a jotee ak kenn dara. Pour ne pas avoir des démêlés avec qui que ce soit. Cela constitue également une valeur de progrès. Comme vous le savez, l'organisation dénommée Daïra n'est pas reconnue par notre constitution. Pour avoir un statut, il fallait être une association
et avoir un statut juridique. Cependant, Hizb ut-Tarqiyyah a toujours préféré fondre son statut dans celui du mouridisme, que rien ne peut dissoudre. Puisse Dieu, par la grâce de Cheikh Ahmadou Bamba, accorder à l'ensemble des daïras mourides et aux daïras de nos confrères musulmans de toutes les familles religieuses du pays un statut juridique leur ouvrant la voie légitime à l'obtention de comptes bancaires, de titres de voyage, ainsi que bien d'autres droits et légitimités, et ce, sans avoir besoin d'user de beaucoup de gymnastique pour esquiver les blocages. Après les épreuves, c'est la délivrance. Dit l'adage, le daïra des étudiants mourides n'a pas échappé à la règle. J'évoquerai celle qui s'abattait sur nous dans le contexte de la renaissance islamique des frères musulmans, dont les caisses de résonance foisonnaient à travers le monde. Ils constituaient une organisation pan-islamique à leur début, mais vers les années 80, ils eurent des ambitions politiques et pan-arabes. On se rappelle du premier président de la République, M. Léopold Sédar Senghor, qui évoquait souvent l'éveil islamique en disant « l'islam d'Afafiti ». Il en parlait non pas en simple politique ou en bon chrétien, mais par la voix de quelqu'un qui était disposé à accuser pour réprimer, ensuite à interdire pour dissoudre. Serigne Abdou Lahad Mbacké nous a toujours protégés. Il a usé de tous les prétextes, de toutes les occasions ou situations pour multiplier et déverser les enseignements révolutionnaires de Cheikh Ahmadou Bamba, de sorte que le nationalisme et la dignité gagnaient tout le monde. Nous, en ce qui nous concernait, on oubliait mai 68, ni Hassan al-Banna, ni Saïd des Ramadan, son gendre, ni la révolution iranienne de 1968 avec leur vénéré Saïd Qutb, encore moins nos homologues étudiants du vénéré imam Khomeini, n'avaient rien de comparable avec nous. Hizb ut-Tarqiyyah, après 40 ans, confirme qu'il n'a rien de comparable avec Ennahda ou du mouvement de Mohamed Abdou ou encore de Jalaluddin Afghani, encore moins de Ennahda des printemps arabes. Hizb ut-Tarqiyyah n'a rien de réformiste islamiste. Il n'a aucun lien avec le réveil politique islamique du monde arabe, sachant qu'après la décadence des Ottomans, Ennahda se voulait bouclier à l'influence de l'Occident sur l'Orient arabe. 1976-2016, Hizb ut-Tarqiyyah a depuis février dernier 40 ans. C'est également une personnalité révolue, aussi bien du point de vue de la raison que de la maturité. C'est aussi la période qui remplit les meilleures conditions pour parachever une œuvre. C'est l'âge où nous devons être ce que nous sommes. C'est aussi pour Hizb ut-Tarqiyyah une excellente occasion de rester après 40 ans ce qu'il a toujours été. L'anniversaire des 40 ans sera dédié à Cheikh Ahmadou Bamba en action de grâce. La philosophie de l'anniversaire donc est un slogan. Nous aborderons beaucoup de sujets. Les programmes vous le confirmeront. Mais cette œuvre de vulgarisation qui propagera davantage le mouridisme, je le déclare en vous demandant de me permettre, je suis déjà debout, je croyais que je serais assis, de me lever pour le dire, cette mission sera sans appel et ne s'arrêtera désormais jamais. On a parlé des grandes journées culturelles dédiées à Cheikh Ahmadou Bamba pour que tout le monde s'interroge sur la matérialisation du tribut de reconnaissance que nous lui devons et de s'interroger quand nous acquitterions-nous de ce tribut de reconnaissance. Le Magal ne vient que d'être décrété jour férié, chômé et payé. Certainement, il sera un jour élevé au rang de fête nationale. Pourtant, son départ en exil ne sera jamais un jour comme les autres. Chers compatriotes, nous devons à ce grand homme de la reconnaissance et non de la rivalité. Le Sénégal doit s'incliner devant lui sans tenter de le fragiliser ou de le décrédibiliser ou de le désacraliser, les piliers de ses enseignements. Il a mené une mission et transmis un message que nos caprices ne doivent pas empêcher d'être connus ailleurs. Il est un nationaliste, mais il est transcontinental. Il est un Africain, mais il est transnational. Il a créé la Sainte Ville de Touba, qui est un grand établissement humain devenu aujourd'hui la deuxième ville du Sénégal. Une ville émergente à fonction plurielle, dans laquelle nous pouvons lui manifester toute notre reconnaissance. Cette ville, grâce au Grand Magal, a une fonction de ville pèlerinage.
et cela nécessite beaucoup de servitudes et de services d'utilité publique, liés notamment à l'énergie, à l'eau potable, à la santé, à l'assainissement, à l'hygiène, aux infrastructures routières, à la circulation aérienne, aux télécoms et à la salubrité publique. Cheikh Ahmadou Bamba nous a laissé la ville de Touba, qui est tout est ci des bariwul tout est ci des. waa léegi sëñ bi ñuy toog ñu julli ba noppi sëriñ aatu yeggale ku ne xam ne sëriñ Tuubaa ak waxtu looloo tax. أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. mais micro yi ubbeeku la ñu. waaw kañ waaw jërëjëf mbokk yi yéen a ngi doon teewlu li nga xam ni moom moo doon am fii nga xam ni mooy King Fahd Palace Méridien nekkoon ci li nga xam ni mooy ñeent fukki at yi nga xam ni moom la daayira des étudiants et élèves murit dund muy daara Hizbut Tarqiyyah ñeent fukki at yi nag ñu ko doon dundal tey ci teewaayu ci ndigalu xalif général des mourides Cheikh Seydil Mokhtar waaye doon ko dundal itam ci teewaayu Serigne Mountakha moom Cheikh Mohamed Bachir mu feggoog Cheikh Mohamed Bachir moom Cheikh Mohamed Lamine Bara waaye feggoon itam ak ki nga xam ni mooy sëñ Abdou Fatah moom Cheikh Mohamed Fadal ba tey ci teewaay bi Cheikh Mohamed Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir waaye njaboot sëñ Tuubaa ñu bari teewoon sëñ Abdoulaat moom Cheikh Abo Madiano Chouaïbou teew si woon sëñ Modou Kéman moom sëñ Abdoulahi borom dër bi ñu bare bare ñoom sëñ Moustapha Lakram sëñ Cheikh Aliou ak ki nga xam ne mooy maam Cheikh Anta ci waa Daaru Salaam waa Daarul Muxti ñoom sëñ Cheikh Abdou mu sëñ Cheikh Khady ñu bare teewoon waaye nguur gi itam premier ministre ànd ak délégation bu am solo itam sëñ jërëjëf sëñ Jili Ñang tabaarakallaahu li nga wax rek noonu la demee dañuy doyloo rek sa wax waaye man li ma ci gën a neex mooy li Sëriñ Muntaxa def inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta
gis nga jataay bi tabaarakallaahu ba sëriñ Atumaan ñëwee rek di wax te mu yëg ne waxtu bi jot na te mën nañ génn ci muxtaar bi dafa jóg rek ne nan dem julli ci ndax gis nga Cheikh Ahmadou Bamba daf ne wa man bila tuxrin yusalli abada bila daruratin fa soo fisqi bada laysa la oo bi dalika tayamumi qiyamati siwa jahannama aazana allahu min alxusraani wa charri iblisa madal azmani tabarakallahu kon sëñ Lamine kon ñu bàyyi la yow it jox la kàddu gi nga daal di sof rek li sëriñ ji li indi tabarakallahu waaw jërëjëf ñuy sant bu baax sëñ Jili jërë sant bu baax sëñ Soose xanaa di gis ne rek waxtaan wi ginnaaw bi nga xamante ni sëñ Muntaxa jël na kàddu ñaanal mbooro mi wane itam mbégteem ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu seetlu daara Hizbut Tarqiyyah di ko def war na itam li nga xamante ni tey jii ñoo fi teew ci ay kilifa di ay délégation yi takku yu bàyyeekoo fu nekk moo xam ci université yi la ñu jógee wala ñu ay yeneen organisation musulmane waaye itam sëñ Aaru profité na ci discours bi def la ñuy wax hommage te yaakaar naa li maître Alioune Badara Cissé def fàttaliku démb ci ñi nga xamante ne ñoo fi jaar muy ay fàttaliku yu am solo ci daayira étudiant murid di yoo xamante ne tey bari na mag ñu fi nekkoon ñu fekkee woon loolu ñoo xamante ne tey loolu dana leen fàttali lu bare bëri dikkaat na itam ci li nga xamante ni tey mooy ni mu jotee ngir yoonu murid nag jaawale yi ñu ciy def ak ni ñu koy méngaleel te doonu ko ak li ñu koy nuróoleel te nuróoog moom jaadu na tey ñu wax ci àddina yëpp wax leen dëgg-dëgg lan mooy yoonu murid loolu nag di lu am solo mu tuddaale itam ci hommage bi nga xamante ni tey day mel ni Sénégal yëpp askan wépp réew mépp amel nañ ko sëñ Touba ci war koo delloo njukkal ci ay jëf yu rafet yoo xam ne def na ko ak taxawaay bu ràññeeku boo xamante ni taxaw na ko ci lislaam kon sëñ Jili yooyu bokk na ci yenn yi nga xamante ni dégg nañ ko mu indi ko tey ci li nga xamante ni mooy daara Hizbut Tarqiyyah ak ñeent fukki at yi nga xamante ni ñu ngi koy fàttaliku tey. ah tabaarakallaahu am na solo Serigne Lamine waaye Serigne Jili dama bëggoon ñu def tuuti commentaire rek ci xale bi doon jàng sànq alxuraanul karim fa mel ni fi nu daanelee ak li mu indi benn la ndax yaa ayyuha lazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati mu ne wala tamutunna ila wa antum muslimun mu ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waskuru is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum xoolo loolu maanaam wax la daanaka yaa lazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaati maanaam waaw maanaam dafay dëgg ragal yàlla maanaam dafay tolloog ne gis nga ragal yàlla daal daf mel ni bu amul ci société rek société boobu du jëm kanam loolu nu ciy indil waaw xam nga ragal yàlla googu moom moo indi lii tey ndax sëñ bi ragal gi nga xam ni moom la amoon ci digganteem ak boroomam ak tawxiid gi nga xam ni moom la doon dund moo tax ni nga ko waxee léegi moom waxuma julli farata waaye naafila sax li mu baaxoo def muy sunna di ko royee ca sangam bu tedd ba saa su mësaan jot fu mu ko fekk mu defe ko xamoon daal procès 5 septembre bi daan ci waxtaan bu ngoonee ñu bare dañu foog ni sëñ bi dafa ñëwoon pour merloo tubaab bi julli fa ñaar rakkaam yooyu déedéet dafa baaxoo yoor gi mu daan julli heure bi nu convoqué bi mu dugg see gis bërëb bi set nekk bërëb bu neex a julli mu xam ni jublu na xibla ndax moom mësul toog wala taxaw fenn te jubluwul xibla waxtu wi mu def waxtu wi mu war a def yoor jot na foofu gëm ji dugg na ak pas-pas dogu gi nga xam ni lépp lu baax lu muy def saa su waxtoom jotee kenn du mën a tere mu def ko nga xam ni keroog kon foofu ñu doon wax naan kër borom Ndar keroog moo fa jëkk julli ndax lu jiitu tabax boobu kenn kuy jullit moom loo ko woon colon yeek moome woon ñu tuddee woon que résidence gouverneur colonial de l'Afrique occidentale française boobu Sénégal moomagul boppam kon pas-pas boobu gëm googu nekkoon ci moom la dundal foofu te it saar yi mu daan jullee bu nekkoon ca Touba wala Daaru Salaam moom la fa jullee itam wax nañ ni Baqara ak Al Imran moo tax ñu naan war na mat ñeent fukki simili ak juróom 45 minutes
xam nga loolu ku la woo ni la léegi daf lay woo pour sànq la wala xëbal la nga bàyyi li ngay woote nga def fa acte bu mel noonu yow sa gëm yàlla kenn weranteetu ko kon te loolu moo indi lii tey ndax procès boobu moo indi gi Ndakaaru gii ñu nekk tey jii moom moo indi yóbbu ko ci Gabon moo indi bi mu dellu see seen xel dalul ñu yóbbu ko Gànnaar génn na ci discours Sëñ Aatu bi te lu ko jiitu Sëñ Aatu leeral na ñi nga xam ne jiitu woon nañu itam sëriñ bi doonoon ay jàmbaar ci lislaam kenn ku nekk def ci li nga mën sa kattan jeex ñii seen bakkan des si bi sëñ bi ñëwee nag xam ni noonu yii ñu dajal gànnaay yii ñu yor bokkul ak ñun ñii ñu dem defar fee ay xeej ak ay jaaseek ak ay gobar xeexul gànnaayu tubaab yi waaye nag kunu sunu borom mën na leen moo tax nag gëm googu nga wax tawxiid googu nga wax moom la doyloo sunu borom fekk si ko ci itam ndax lam ko waxoon Daaru Xuddoos rek ni que ruu gi de sàkkuma ko ba xam lan lay attan wala lu mu dul attan waaye jom ji de ak gëm gii ma la gëm ak himma bi ma am bañ a tàggatoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tax na am naa jomu lépp lu ma tegu téel ma bakkan bi rek kon xamoon na ni épreuve bu mu mës a jaar dana ci mucc ndax yàlla defal na ko loolu garantil na ko ruu gi looloo tax nag lii sëñ Muntaxa def waxtu yu jot lu ñu fekkoon sëñ Tuubaa bu mësaan romb sax wax na ni nettal nañu mës na romb ñuy sàkket mu dem dellu suwaat dem ci jàkka ji fi mu daan jullee ci njaareem dellu suwaat mel na daf leen ca fekkaat mu woolu leen ni leen biñ leen rombee di dem ci jàkka ji julli da ngeen demul jullee ñu ni ko Mbàkke dañ doon yeggale sàkket gi mun leen dem leen fa ngeen yemoon ba ma leen di romb ca sàkket gi ngeen firi loolu te dem julli ba noppi tàmbale waat kooku foofu la tegoon dénkaane sunu borom yi foofu la tegoon ndigalu sunu borom yi moo tax bés bi yooyu yëpp nag dañ ko ciy nafaraat waaye liñ ciy gën a nafaraat te mu génn ci biir discours bi sëñ Lamine mooy Sénégal ndax nag war ñu jàngaat nag war ñu bindaat suñu histoire ndax lii exemple bi mu jox tey jii Washington ñun dañ fay dem George Washington li sëñ Tuubaa defal Sénégal George Washington defalu ko Amérique ba ñuy tudde dëkk Washington di ko tudde ay bërëb yu bare bare amul avenue ba ci monde bi sax bare na tudde gox yoo xam ne boo fa demee gis fa avenue Washington wala yu mel noonu sëñ bi defal nañu lu ëpp loolu kon jaadu na Sénégal ñu dellu siwaat li ñu am yi mbedd yi ñuy tudde tubaab yeeg ak yu mel noonu ñu xam ne ñun suñu dono mooy lii ñu am mooy liggéeyu Cheikhul Khadim ak ñi mu jamonoonteel ñu àndandoo woon liggéey boobu. tabaarakallaahu sëriñ Jili loolu am na solo kon dafa mel ni message bee ngi noonu kooku moom gouvernement bee ko moom. ñu bàyyi xel ne li ñuy joxi ñi nga xam ne du ñu ay jullit defalun dala réew mi ñu delloo ko tabaarakallaahu nitu yàlla yi nga xam ne moom la ñu yàlla booleel. ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba gis nga ci exposé bi tudd nañ fi ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall cheikhun rachidun taqiyun alimun wa laysa fii de li misla cheikhuna Omaru tabaarakallaahu wane nañ ko kon Serigne Lamine dégg nga ni Serigne Jili defee analyse boo xam ne bu am solo la bu mucc ayib la tabaarakallaahu mooy ittaqullaha xaqa tuqaati maanaam loo mën a sof rek ci li mu wax ci dëgg-dëgg ragal yàlla boobu ndax lii xew fi nii mu yëkkati mbooloo mi ne leen dem leen julli loolu njàngat bu rëy la loo mën a sof loolu day wane rek ne Serigne Touba la mu doon jàngale mat na day wane ne Serigne Touba la mu doon liggéey suñu borom nangu na ko ndax bu muy génn ak di sonn ak di nangoo daj lu ne loolu bokk na ci fexe ba noo ngi ñaan ñëpp dellu toog fa ñu toogoon yoo xam ne dañuy mën a jaamu seen borom sëriñ bi dellu si na dund seenu ngëm ak seen pëstéef ak seenu taalibe ci loo xamante ne benn nattale am muy loo xamante ne kon lu am njariñ la di lu am solo ndax gis nañu itam hommage bi nga xamante ne sëñ defal na ko ñi fi jiitu woon di liggéeyal lislaam di ñoo xamante ne ñëpp seen bakkan ci waar wi la des ñoom ñëpp seen jëm seen ci waar wi la des di ñoo xamante ni dañoo shahid di ñoo xamante ni tey Serigne Touba delloo na leen njukkal yeesalaat na leen am na nu mu leen taxawalee noo xamante ni day wane ne ñun ak ñoom rek ñoo bokkoon benn liggéey loolu nag day wane ne loolu rek la Serigne Touba mos a def loolu rek moo mos doon itteem te itam bu ñu xoolee si yaatu insisté na bu baax ci discours bi ci li nga xam ne sëñ Jili ñëwaat na ci mooy lan la Serigne Touba defal réew mi ñu bàyyi xel délégation yi bàyyi ko Mali gëm ci wàllu bàyyi xel les ambassadeurs ci wàllu libération
ci wàllu indépendance ci wàllu lépp loo xamante ni mooy tax nit ki moom boppam ndax tey bu ñu seetee nguur nasaraan gi fi nekkoon seen yitte moo doonoon soppi ñu dégg nañ témoignage bi maître Alioune Badara Cissé def muy doy waar loo xamante ni tey ni Hizbut Tarqiyyah taxawee maanaam réplique la tontu la loo xamante ni lu Serigne Touba amaloon boppam la laqal ko boppam dencal ko boppam muy loo xamante ni lu am solo la di loo xamante ni kon tey daf ñuy soññ rek ñu xam ne lii la Serigne Touba nekkee woon démb war nañoo gën a góorgóorlu fexe mu ko mën a àggale. waaw tabarakallahu Serigne Lamine loolu am na solo ñu ngi leen di fàttali ni ñu ngi fii ci King Fahd Palace tabarakallahu muy grande journée culturelle de Cheikh Ahmadou Bamba yéen a ngi direct seen télévision DTV Dunya TV direct ci TFM direct ci télévision Al Mouridiyyah. Touba TV itam ñu ngi ci ànd rek. waaw tabarakallahu kon dafa mel ni Touba TV ñëw na loolu am na solo mais dafa mel ni Serigne bi dellu si na de. waaw sëñ bi dellu si na ngir ñu yeggale waxtaan yi xam naa li ci des lu bari jombul ñaari kàddu rek sëñ Atou mooy yeggale kon dafa mel na mën nañu dem di fàttali rek ni itam ba tey sëñ bu Cheikh bu Mouhamed Kounta Ndiassane yabal na rakam sëñ Khalifa Kounta moom it ànd na ak délégation bu am solo ñoom it ñu ngi leen di ziar ak ñi nga xam ni jóge nañu ay Malek dëkk yooyu yëpp daan leen jéem a fexe ba jombul ñu am ay représentants yoo xam ni maa ngi jàkkaarloog sëñ Abdallah Fami le tunisien murit ma nga doonoon kenn ci Serigne Saliou Mbacké moom it doon jàmbaar jombul ca kanam balaa ñu tàggatoo léegi kon ñu delloowaat sëñ Atou incha allah. Où toutes les études intellectuelles sont souvent en parfaite adéquation avec les études religieuses. Il nous a laissé la plus grande mosquée d'Afrique de l'Ouest. Et c'est autour des mosquées, à l'exemple de la plus grande d'entre elles, que se dispense l'enseignement supérieur. L'école de Touba est un label des Bousso, des Silla, des Lo, des Diakhaté, des Diatara, etc. Dans la même cohérence, qui parle de la Sorbonne, de Paris 3, des centres universitaires de Paris, parlera inéluctablement du quartier latin, tout comme Oxford, Cambridge et Princeton en Amérique, qui doivent leur existence et leur prestige à leur université. L'école Alimoul Khabir de Ndam évoque les grands maîtres titulaires de chaire que sont Serigne Mbacké Bousso, Serigne Dame Abdourahmane Lo et j'en passe. L'on citera encore l'école de Cheikh Ibrahim Fati de Darou Mufti, les académies de Diourbel avec des sommités telles que Cheikh Mohamed Lamine Dem, Cheikh Mohamed Lamine Diop Dagana, Cheikh Modou Diaw Paha de Sultanul Arifin. Ces académies constituent l'école de Touba. Ils sont nombreux à être des spécialistes du Coran, des sciences religieuses et de toutes les branches du savoir. Et cela concerne aussi bien les hommes que les femmes. Cheikh Ahmadou Bamba nous a légué une ville qui incarne un système de valeurs, une ville sans tabac, une ville sans alcool, sans jeu de hasard, une ville exempte de tout ce qui dégrade et corrompt les mœurs. Il nous a laissé la ville sainte de Touba avec ses fonctions de ville de cure, Aïn al-Rahma, la source de miséricorde, ville de cure qui n'a rien d'une eau oxygénée, d'une simple eau, qui n'a rien des villes où l'on vient s'oxygéner, une ville loin des jouissances d'été ou des stations hivernales, une ville qui n'a rien de Miami, de San Diego ou de Los Angeles, qui n'a rien de Nice ni des hivers doux méditerranéens, mais une ville plutôt surchargée de la bénédiction de Dieu, son fondateur demandait à son Seigneur. Assimile le cœur de ceux qui boivent de cette eau à ceux des bienheureux qui possèdent la lumière. C'est une sanatoria qui donne une panacée à ses patients sans être Davos. Elle reste quant à elle une ville religieuse. Elle n'a rien d'industriel. On y achète, on y vend, mais elle ne revendique pas un statut de ville commerciale malgré son caractère florissant. Elle n'est ni une ville maritime, ni continentale dans sa fonction. Elle n'est pas une ville de route ou de gare, encore moins d'un quelconque marché local. Touba est une ville religieuse et reste strictement une ville religieuse. Cette ville n'est pas une ville forteresse ou bâtie sur un port de guerre ou une ville à fonction militaire. C'est une ville religieuse, strictement religieuse. Ce qui ne l'empêche pas d'être la deuxième métropole religieuse du Sénégal, deuxième ville du Sénégal. Cette ville qui nous a créés est une ville sans bidonville qu'on retrouve dans les plus grandes villes du monde. Ce sont les townships chez les anglo-saxons ou les taudis. Touba est un modèle d'habitat pour les investisseurs de avec les investissements du premier acteur de développement qui est le Khalife général des Mourides.
dans le lotissement et l'octroi gratuit des terrains, la viabilisation, l'adduction en eau potable, l'entretien des forages. C'est d'ailleurs le moment de magnifier l'action de l'État en dehors de toute approche clientéliste, mais légitime pour une ville qui s'est taillée la deuxième place des villes du Sénégal. Cette ville est un exemple d'articulation des actions de l'État et des collectivités et des partenaires sociaux, d'Aïra et d'Ara, des émigrés, pour notamment réaliser des structures sanitaires, hôpital, postes de santé et éducation, des unités de recherche sur les systèmes de valeurs et les sciences technologiques, la première chaîne de télévision IP en Afrique et du Sénégal, des infrastructures culturelles, centres culturels, l'éclairage public, des infrastructures culturelles comme les mosquées, Massalikul Jinan et autres, des cimetières comme Bakia. Le besoin de la ville est aujourd'hui tel que pour être en phase avec les nouvelles techniques de gestion foncière, d'urbanisation et d'aménagement du territoire, le maître de Touba, Serigne Touba en l'occurrence, a mis avec Serigne Saliou Mbacké un dispositif géomatique. C'est un système d'information géographique qui chemine vers l'adressage et la toponymie. Nous devons en vérité de la reconnaissance à Cheikh Ahmadou Bamba. Il a enfin fait de Touba un espace de sécurité. C'est là un débat de très haut niveau. Nous souhaitons y reposer à la fin de notre séjour terrestre. Touba est un refuge dans lequel les Mourides et ses habitants, les Toubaouis, se libèrent des contingences entendues dans le sens de ce qui n'est pas nécessaire. Touba et les Toubaouis ont très fortement des préoccupations de reconnaissance identitaire comme un droit de l'homme et des peuples. Ils ont pourtant avec leur identité, leur identité des cosmopolites, présents sur tous les espaces habitables de la planète Terre pour travailler et prier Dieu. Nous remercions nos autorités, notre gouvernement et le chef de l'État pour le pilotage de cette reconnaissance. Elle est déjà en œuvre avec l'autoroute Ila Touba, un hôpital de niveau 3 selon les normes de l'OMS, Organisation mondiale de la santé, la réhabilitation du transport ferroviaire, la construction d'un aéroport, l'éclairage public, l'escadron de gendarmerie avec les objectifs Touba zéro menace en violence et en criminalité, Touba zéro menace en inondation, Touba une ville jouissant des avantages et avantages géomatiques nationaux. Si nous sommes redevables, il nous faut penser en plus de l'existant, local et national, à son système d'information géographique, dédié en procédant à une maintenance de l'acquis. À défaut d'une mise à jour, il faut mettre en place une production d'une orthophotographie du Grand Touba pour une assiette de 30 000 hectares. Et là, nous interpellons les étudiants et les chercheurs. Par ailleurs, le réchauffement climatique et la récente conférence du 30 novembre au 22 décembre 2016 à Paris dénommée COP21, Touba doit faire partie des arguments qui vont justifier les attentes de Marrakech 22 en énergie renouvelable. Nous avons des projets d'énergie solaire. Nous sommes des postulants pour les énergies renouvelables. Nous voulons être des avant-gardistes, être des éclaireurs et de tout schéma régional de raccordement au réseau des énergies renouvelables. C'est une vision d'un Touba en développement durable, avec un nouveau schéma de cohérence écologique et des Mourides comme une armée de la préservation de la biodiversité, de la cohérence territoriale et d'une planification urbaine dont le schéma sera plus innovant, plus réaliste et plus spécialiste, un peu détaché du schéma classique qui ne reflète pas forcément la reconnaissance que nous lui devons. C'est dire que Touba, de Touba une communauté apprenante spécialisée en religion et sciences modernes et technologies, et ce fut-il même en langue arabe. Vous allez me dire que l'approche que nous préconisons pour rendre à Cheikh Ahmadou Bamba le tribut de reconnaissance que nous lui devons est celle d'une ville nouvelle. Dans ce cas, Touba sera projeté dans la vision d'une ville internationale. L'ouverture au monde dessinera une profusion de banques, une densité de télécoms, une infrastructure de santé concomitamment à la croissance de la ville, des centres ultramodernes de conférences, de structures d'accueil, tous up-to-date, un réseau de communication intercity, interconnectant les zones universitaires des espaces spirituels, les accès liés à la grande affluence du Grand Magal. Mesdames, Messieurs, pour éviter d'être long, je m'en tiens à ces propos, espérant satisfaire les attentes du public et des acteurs qui vont conduire pendant plusieurs jours l'animation des objectifs du projet.
La version complète de cette allocution vous sera remise. Je vous remercie pour votre attention. jërëjëf Serigne Atou discours bi gudd na waaye am na njariñ tubaarkalla ndax sa yéene rek nga doxe ak bëgg a leeral fi ngeen jaar ba yegg si fii tubaarkalla loolu ñu jégal nu munta gàtt sëriñ bi ñuy rafetlu waayu teewaayu cheikh yi ci yoon wi cheikh yi ñëpp dikk nañu waaye ki nga xam ni mooy maam Cerno Birahim tey di sëriñ Abbas ñu wax la ni mi ngi biir Dakar waaye yebal na ndawam yëpp tey maam Cerno Birahim moom itam mi ngi Dakar ndax sëriñ Abbas mooy maam Cerno Birahim sëriñ Abdou Mbacke doomam mu sëñ Cheikh Khady ma nga ne ak sëñ maam Cerno mu subir sëñ maam Cerno Aydara ñoom la yebal rafetlu bu baax ni ma ko waxee woon léegi maître Madické Niang délégation bu rafet bii mu def ànd ko ak bokkam yi fekk si la waaye mën nañoo jàkkaarloo ak premier ministre ndax benn famille la moo tax tey maître Madické ñëw àndante ak Omar Sarr ak Mamadou Diop Decroix ak maître Amadou Sall tubaarkalla ak Samuel Sarr ñëw teewal président de la république di kenn di Abdoulaye Wade di bàyyi président Macky Sall moo tax tey kii toog di maître Madické rafet lu lool ci jàkkaarloo bii mu jàkkaarloo premier ministre ndax lépp rafet sëñ bi leeral la délégation réew mi délégation Idriss Seck jàttara ñëw na léegi mi ngi nii moo ko jiite ku ne xam na ni dafa tukki waaye bu fi nekkoon nit moom it mu ñëw ci njaboot gi la bokk Malick Gakou délégation ñëw na Gumbala moo ko jiite moom itam ànd ak délégation bi mu àndal ñépp ñëw nañu léegi nag Mbacké bi nga jógee léegi dagg lépp Cheikh Mamadou Mountakha ak Cheikh Mamadou Bachir mu baax mii mu Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Abdou Fatah Sarak ji ak Cheikh Bass ak Cheikh Amadou Badi mu Serigne Fallou borom ndox mi nga ni nan julli ji wax nga dëgg diggante ku nekk rek Ndakaaru boo jullee ci gaal gi tooñ ñu te boo jullool tooñ yàlla sa borom sa maam jëlub delam sànni ci ndox mi cëppeelu sëñ Bamba rek moo ko ñëwee kon Mbacké ndokk bi nga defee lii te lislaam a tax nee na du wilaaya du baatin ñu ni ko lu tax mu ni gaal gi ma dugg teg nañ ci 30 tonnes te diigul matu ba fanweeri cura naa julli Mbacké loolu nga def tey ñuy jox kàddu gi nag ku yaru tubaarkàlla ku teey di taalibe Sëriñ Bamba xam naa yàgg naa ak président Macky Sall lool waaye président juumul ci jël gi mu ko jël jiital ko ci bopp gouvernement bi mu dis gor di jullit di murit yaakaar Sëñ Bamba yaru lool yàgg ak président Macky Sall te foo ceen Mahammed Boun Abdallah Dionne muy dem day ñaw rek day defar taalibe bi sëñ bi yow moomu nga dendal yow la yaakaar kooku ku toll ne président de la république ak yéenam ci réew mi yéenam ci kër Sëriñ Bamba ñeenti téeméeri milliards ak fukk ak ñett mu ne naa def Ila Touba damay def autoroute xàll ko ba Touba kooku yéenam yàlla na yegg ci Sëriñ Touba kooku nag moom la ñuy bëgg a jox kàddu gi muy premier ministre ñun ñëpp ñu déglu ko waaw na ko ñëpp tàccu na ko ñëpp tàccu na ko ñëpp tàccu jërëjëf peex auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ bi sëriñ Mouhamadou Mountakha ibn sëñ Bassirou Mbacké ñoo ngi lay nuyu bi gën a tedd ci turu sa xarit président de la république président Macky Sall mu yónni ñu fii tey ak délégation bi ñu àndal ñëw ndax wax nga ko sànq mbir mi yépp mbiri cant la mu ñëw di feddali yónni ñu pour ñu feddali cantam ak ndokkeelam
ak jël nuyu bi gën a sell teg ko ci sa loxo di la ñaan nga jottali ko sa mag di Cheikh Sidi Makhtar Mbacké xalif général kullu murit yàlla na fi yàgg te wér. wax nga ko sëñ bi sànq ñun taalibe defe naa ne li ñu fi andi tey bésu tey bi bésu cant la wante pour taalibe bésu tey mooy bésu démb mooy bésu suba lépp ak cant la moo tax bi ñu président yónnee it ñu sawar ci lool suñu xarit suñu doomu ndey suñu jawriñ aatu wax na ko sànq defe naa bu ñu yónnee fii ñu ñëw ci sa wet Cheikh Mountakha nañu ñëw représenté président ci Hizbut Tarqiyyah dinañ ci sawar lool defe naa ne sëriñ bu mëlee toog ak suñu beneen xarit bu tudd Modou Bey ñoo daan ànd di dem ca daara ja di ca liggéey ci li nga wax sànq ci ordinateur ya fa nekkoon ak i clarion ki yooyu fàttali nga ma lu yàgg ñu ñëw sawar ci lool sëñ bi di la jox cant ak nuyoo bu président de la république mu jaar ci yow ñu lay ñaan nga teg ko ci loxo sëriñ bi teg ko ci loxo njabootu sëñ Touba gépp dañu nekku lim juum wante buñ fi ñëwee fekk fii Cheikh Abdou Fattah ibn Falilou fekk fii Cheikh Bass Bara fekk fii sëñ Isaaxa fekk fii porte-parole di xaritu président it di Cheikh Bass Abdou Khadre bu ñu limulit du ñu leen mën a bañ a tudd donc ñoo ngi leen di nuyu taalibe di nuyu it taawu sëñ bi di sa doom sëñ Moustapha Cheikh Sidi di nuyu njaboot sëñ Touba gi fi nekk yépp président moo ñu yónni Cheikh Bass moo ko ne bés sëñ bi joxe na ndigal ci grande journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba yiit ñu dëgg ma loon président daal di recevoir immédiatement Cheikh Atou ca palais ba waxtaan ak moom woo ñu jox ñu ndigal pour ñu jàpp ci suñu kéemtalaay kattan jàppale organisation gouvernement bi yépp grande journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba yi ndax defe naa ne président it am na kóllëre ak Atou ca bu yàgg di loolu mu yokkoon ci ne ko bu ñu tolloo ca bés ba man ci sama bopp maay ñëw présider ko wante defe naa suñu boroom mooy dogal moo tax xëy na tey mu am ngànt ndax mi nga Kigali ca sommet Union africaine yónni ñu fi di nañu nag nañu ndokkeel te encourager Hizbut ndax Hizbut li muy def nii yëpp fi ñu ko mën a tënk daal mooy fazakir defe naa ne le rappel ndax am na loo xam ne kenn du ko fàtte ndax bu la gënalee sa bopp mënoo koo fàtte wante fàttali sonjaat ala kulli alin il faut ñu koy def wolof nee na paaka lu mu ñaw il faut ñu daas ko defe naa ne mbiru tey bi ci fazakir la tegu naa ne sama alluwa soriwul wante defe naa ci gaashi surat al gaashiya defe naa suñu borom wax na ko ci mission yonent bi suma turandoo ne ko defe naa fazakir inama anta muzakir waaw defe naa ne ko rappel ala fokk mu am sero rappel la donc lii tey
ñu taxawal fii di fàttaliku ki nga xam ne kenn mënu koo fàtte di Cheikhul Khadim Cheikh Ahmed Bamba Mbacké defe naa ne loolu boo ci taxawee def ci organisation bi nga ci def ala fokk gouvernement bi de loolu njukkal encouragé la ala fokk président de la république it félicité la ñoo ngi nuyu it ndax wax nañ ko sànq defe naa ne suñu xaritu président Seydina Issa Thiaw Laye wax na ko këri diine yépp benn bopp la bâtiment bi benn la peinture bi xëy na ñii def bleu ñii def marron ñii def beneen couleur ku nekk ak sa couleur wante bâtiment bi benn la loolu moo tax toogaayam fii mu représenté famille religieuse yépp ñoo ngi ko ci gërëm di ko ci félicité li mu wax dégg nañ ko incha allah dinañ ko jëlit comme bréviaire ci unité bi ci réew mi ñoo ngi koy remercier maa ngi balu bëgg a def tuuti yëkkati kaddu ndax am nañ fi ay gan yu jóge fu nekk làkk xëy na tuuti ci nasaraan pour délivrer message au président de la République. Honorable guide religieux, chers messieurs les ministres, excellences, messieurs, mesdames les ambassadeurs, chers frères et sœurs du monde musulman, chers condisciples mourides, chers membres du Hizb ut-Tarqiyyah au Sénégal et dans le monde, monsieur le Djawriñ du Hizb ut-Tarqiyyah, chers invités, chers parents, chers amis. C'est pour moi un honneur et un agréable plaisir que de prendre la parole devant cette auguste assemblée au nom de son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, empêché pour participer à ces grandes journées culturelles, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Je voudrais, à l'entame de mon propos, adresser un vibrant témoignage de reconnaissance au vénéré Khalife général des Mourides, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, et sous l'autorité, l'aval et la bénédiction de qui ces journées se tiennent aujourd'hui. Que le bon Dieu lui donne une très longue vie, pleine de santé. Qu'il me soit permis, au nom du chef de l'État, du gouvernement du Sénégal et des organisateurs ici présents, de souhaiter la chaleureuse bienvenue aux délégations étrangères et à tous ceux qui ont fait le déplacement pour honorer cette cérémonie de leur présence. Je ne manquerai pas de vous remercier du fond du cœur pour l'accueil chaleureux qui a été réservé à la délégation qui m'accompagne, ainsi qu'à moi-même. Mention spéciale au Hizb ut-Tarqiyyah et à son Djawriñ, Cheikh Atoumane Diagne, qui a pris l'initiative d'organiser ces grandes journées dont le seul objectif est de faire découvrir l'islam, le mouridisme, les valeurs culturelles de l'islam et en même temps célébrer les 40 ans d'existence du mouvement Hizb ut-Tarqiyyah, un anniversaire dédié au guide et au vénéré Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul. La célébration du saint homme Cheikh Ahmadou Bamba entre en droite ligne des enseignements coraniques et j'évoquais tantôt le Fazakir parce que le rappel est assurément bénéfique pour le croyant. L'évocation de Cheikh Al-Khadim est vitale au moment où le monde suffoque à cause des étreintes répétées de fanatiques qui, au nom de la religion, sèment un peu partout mort et désolation. Or, le saint homme qui est allé au-delà des signes pour en comprendre le sens et l'inscrire dans une dynamique de vie significative, nous a montré le chemin de l'amour, du don de soi, du sacrifice au bénéfice de la communauté, le khidma, et ceci rien que pour la face d'Allah. Le saint homme a traduit la lettre de l'adoration
en esprit d'abnégation, en conjuguant dans le même temps travail et prière, paix et djihad. La vie de Cheikhoul Khadim, toute sa vie, est référence. Résistant à toute forme d'aliénation ou d'acculturation, qu'elle soit d'Occident ou d'Orient, le Cheikh a tracé pour ses disciples que nous sommes, les aspirants à la voie de Dieu, les lignes qui préfiguraient l'indépendance, l'autonomie, l'égalité entre peuples et cultures, dans une fraternité humaine et dans le respect de la dignité. Sa voix ancrée dans le discernement dont parle le Saint-Coran, même dans l'adversité la plus féroce, lui a valu d'être agréé par le jour de grâce que nous célébrons désormais, le Magal, devenu journée nationale, chômée et payée grâce au président Macky Sall. Me tournant à vous, chers frères et sœurs du Hizb ut-Tarqiyyah, je voudrais vous exprimer au nom du président de la République toute notre fierté pour le chemin parcouru sur la voie de l'ascension spirituelle, comme votre nom d'ailleurs l'indique, et sur l'échelle de la gradation ascendante pour le développement de la communauté et de notre pays, le Sénégal. Chers guides religieux, chers membres du Hizb ut-Tarqiyyah, chers amis, je disais au début de cette déclaration que le rappel vient à son heure. Quand on regarde le programme auquel vous nous conviez, nous avons l'espoir que vous nous invitez à la guérison de ce monde malade, malade de ses extrémismes et de ses fanatismes. Vous nous donnez la conviction que nous pourrons sortir de ces rencontres emplies d'espoir, dans le sens que l'islam est la religion de tous les peuples unis, en une seule nation, la Oumma. L'enthousiasme et la participation exceptionnelle enregistrés pour ces journées sont déjà des motifs, de véritables motifs de réconfort et d'espoir. Mesdames, Messieurs, c'est avec beaucoup de confiance et d'optimisme que nous souhaitons, au nom du président de la République, son Excellence, M. Macky Sall, plein succès à ces grandes journées culturelles Cheikh Ahmadou Bamba. Et sur ces mots, je déclare ouvertes, au nom du chef de l'État, les journées culturelles Hizb ut-Tarqiyyah, et je vous remercie de votre bienveillante attention. Merci. jërëjëf premier ministre wax ji rafet na lool li ko rafetal da nga koo yar ba mu yaru nga dog koo wax bu yaroo bu génnee am njëriñ bég nañu ci yow bu baax taxawaay bi rafet na sëriñ bi xanaa wax la rek maam bu naa ma sàll moom itam délégation Ousmane Tanor Dieng wa indi nañ ma këyit léegi ni moom ñoom itam ñu ngi fii moom it mu bokk ci yoon wi sëriñ Makhtar Diouf wa kaana akan moom sëriñ Muntaxa di doomu président Abdou Diouf seen naa ko léegi mu jël kaalaam takk ci ndiggam Mbàkke yow rek yaa tax moom itam ma nga nee toog ci sa wet gërëmaat bu baax daayira bi ma ñoo ma ko wax ci taxawaayu maître Madické Niang ba ñu ko fekkee këram ak jëf jëm ca jëf te sëriñ Bamba rek tax yàlla na sëriñ Tuubaa fay ko gërëm ñi fi nekk ñépp taxawaayu rafet na waaye sëriñ Sidi Mouhamed Moussa Diabdo Sy Al Amin si Malick ñi ngi lay ñaanal li sa baax bëggoon def nga ko bi nga jullee ba pare del si toog fi nga toogoon maa ngi lay dégg nga ni du ma jóg mukk te sama waajur jugul te si jaaji Malick sa maam Ousmane Mati Mbacké alaa jëb du safeetu ngañ nang xëri Mbacké Cheikh Abdoulaye Sy Al Amin sa bàyyi ñëw nag diggante boobu di téléphoné teg rakkam jee Cheikh Mamadou Bachir di fekki magam Cheikh Sidil Makhtar loolu nga suuxat tey ànd ak waa Tiwaawoon gépp benn këru diine desul moo tax nga ñëw tey toog nii ñu jox nag kaddu gi sama sëriñ xam naa Mbacké fokk nga dimbaliwaat ko wax ci sa kanam sax bëgg ko
fee la programme woon ni dafay toog jàkkaarloog yow waaye nga ñaan ko mun la kon bàyyil ma toog ci suuf ne Cheikh Mamadou Bachir mu Cheikh Mamadou Lamine Bara sa mag ji toog nii Serigne Mountakha toog nii Cheikh Abdoul Fatah toog nii du ma toog mukk ci kaw di toogandoog ñoom moo tax Cheikh Mamadou Bachir mu Serigne Abdou Khadir toog nii ci suuf mu rëy lool ci yoon wi te maa ngi koy jox kàddu gi benn bis rek la sëñ Abdou Khadir yendoog yow yoonu murid kenn du ko fàtte mu yendoog Serigne Mountakha ca Mbul ñuy togg reer bi njéeréer yi naaw ba kenn mënut a togg ci nii nga ñëw wax ko Cheikh Abdoul Khadir mun la jàpp ci benn jox ma nga ñu ni benn nit njéeréer nuus jox sëñ Abdou Khadir mu téye ci njéeréer ba ni nangam ni ko xërër njéeréer yëpp topp fekk bi dem